waaye gis nga Diop lan la yor yow oh Diop doo gi noonu matul bul forcer action songale na ko daan na fuuf doole la ilaha illallah jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ci plateforme yooyu ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baal ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ni ñoom la caabi fi te gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu woy dawli bépp néew jullit yàlla mi am yërmande yàlla na yàlla yeesa yërmande ci ñoom ay ca contentement lay doon toujours ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen di nuyu kilifa diine kilifa aada waaye di nuyu njabootu làmb di leen wax ni que kii ma toogal tey champion la macha allah muy Boy Ndiaye nekk fi nga xamante ne nii mooy Thiaroye Géej nee naa dafa bëri ay révélation yoo xamante ne nii dañuy mbëkkante ci géej gi xale yi heure bi ñu ñëwee arène nationale dañuy wane seen bopp mu nekk ci 2 combats macha allah benn victoire benn défaite mais di rawante ak ay moroomam nee naa la journée Ousin la mujjoon fële ci arène nationale nekk ci victoire bu rëy macha allah ñu waxtaanee ko parce que xale yi nga xam ne ñoo nekk ci sa kanam bëri na mbër maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay fës ginnaaw bi ma sant yàlla di julli sama ñaari waajur di ñaanal sama yaay yàlla bàyyi ko fi ba si kanam ak kanam di ñaanal papa Gor yàlla bàyyi ko fi ak mboolem jullit di ñaanal Momo di ko wax yàlla na ko yàlla fay di ko wax yàlla na ko yàlla fay xolum ak Souleymane ak sama mag jaagaan di ñaanal Loos ay May ay Aliou Seck ak Boy Diarra CG bi yëpp waa Santos ak Guney Maxi yëpp maa ngi leen nuyu. macha allah am na solo ginnaaw bu ñu nuyoonteeg mbokk internet yi ba pare ñu gis li nga xamante ne nii mooy mbër léegi fi nga xam ne mooy Thiaroye-sur-Mer làmb mi ngi leen di bëgg a wuy see xale yi léegi ñoom ñëppay takk ngeeb nga nekk ci sa 2e combat macha allah li nga xam ne moo la dugal ci làmb. li ma dugal si làmb mooy nekk xale rek juddoo si taatu tefes gi bëgg a làmb saa bu ma xëyee saa bu ma xëyee di entraîner def ma dara lu dul entraîner ñëw toog kese sama grand ñoo ma resal lépp. sama grand ñoo ma resal lépp te maanaam Thiaroye dañoo maanaam isaa bi toll ne dañoo bëgg a làmb isaa bi dañoo jaral lu ne ndax li maanaam la woon daa woon ni billaahi la woon dafa woon ni mooy xale yi ci suuf ñoo gën a saf mbër ñoo dàq bëre wala la woon daa woon ni mooy la maanaam ñun dañoo ñëw benn ngëm-ngëm boo xamante ni du ma ne sama mag yi amuñu ko woon de mais dafa des bu baax ndax tey jii nii ñun ñu nekk ñëpp ay génération ay Caatu Bamba ay Boy Reef ay Batika 2 ay mbar mooy loolu soo limee da ngay juum dëgg la te ren maanaam booy xool meilleur écurie ñun si lañ bokk ndax bu ñu amee défaite ay ñaari défaite lañ am li si des yëpp ay victoire lañ te des nañ tamit ñaari combat tamit dañu dee wax yàlla ma ñu si ndam muy mbarak gaynde jee rek kii ba booy kan di leen ñaanal yàlla mooy leen ndam si jour le 24 beeg le 19. li nga xam ne moom ngeen di dundee làmb ci taatu tefes gi li nga xam ne moom ngeen di dundee làmb gis nañ ay champion yu bëri yoo xamante ni Thiaroye fii moo leen def mbër nan ngeen di dundee làmb ci taatu. làmb ñun maanaam ñun bu dul arène bi sax dañuy dem jël sunu ngemma dem ay ñangal ak barñeek mbaaw dem bëri ji loolu yëpp si bëgg-bëgg bi la rek. topp tefes gi rek. waaw maanaam ñun dañoo bàyyi sunu lépp dematuñ géej dematuñ fenn ndax làmb kese maanaam ñun làmb dañoo war a fay. parce que léegi yéen a ngi bëgg bëri ay mbër la. waaw loolu c'est normal te loolu yëpp di si nuyuwaale amee dem bu baax a baax ndax bàyyi ñu sunu sago ay Papa Kane ay baytaala bu ma ko bàyyi ñu si dara entraînement su waree dañuy instant bi bu sama téléphone léegi damaa naaje ñëw dañ may woo téléphone billaahi amee dem ñun moom amuñu fayam si loolu tamit. ñoom ñoo leen di yokk courage parce que ñoom tamit jaar nañ ci ba jàll xam nañ ne la ñuy créer li nga xam ne mooy champion mais li nga xamante ni mooy wattaayu mbër mu ndaw nga ñëw fële ci arène nationale ñàkk lan la def ci. man sama premier combat damaa ñëw ñàkk te xam naa li ma ko ñàkkaloo bu baax damaa ñëw topp fëgg de jeunesse topp mbooloo mi fu ne ma jaar fa mooy loolu ba arbitre sifflé sax xaw ma lu ma war a def mais sama deuxième combat mu ñëwee xam naa fi may taxawee bu baax mooy loolu. li nga ñàkkee sa premier combat la. loolu moo ma def mbër. gëm naa ne man loolu moo ma def mbër. te saa du ma ñëwaatee arène nationale damay gën a xam fi may taxawee. nga
ñëw bi passé sa deuxième combat nga gagné ko waajtaay lan la daa changé. maanaam liñ doon waajee suñu premier combat moom la ñu waajee deuxième combat. ñun bu dul combat sax dañuy entraîner matin soir suba gi dañuy dem saal ngoon gi ñu dem géej bu dul ñun boo ñu bettoon combat semaine bii di ñëw sax dañuy dem bëri ji. ñun maanaam am na dem su ma woon ne ma suba demal CNG nga xooli adversaire suba damay xëy dem xooli adversaire ndax li ñuy def bu ñu amee combat moom la ñuy def bu ñu amul combat. Ameth Deme mu ngi siy jàpp bu baax a baax a baax bàyyi ñu si benn côté man mii ba ma jëlee sama licence damaa ñëw nekk Ameth Deme sama licence yi moom bàyyi ma sama sago benn yoon. billaahi di ko wax yàlla na ko yàlla fay xolam ak Badou Fall ak Pape ak Baye Mandione Junior ñooñu yàlla na yàlla fay seen xol Badou Fall am na combat le 27 di ko ñaanal yàlla may ko ndam. gannaaw bi nga jógee ci li nga xamante ni mooy sa victoire bi passé macha allah ma leen di fàtte ne journée Ouzin Production la woon mais bi nga ci jógee contacté nañ la pour yeneen lamb. waaw ñoo ñuy contacté yeneen combat mais Ameth Deme la ñuy déglu rek. lu mu wax loolu nga wax. Ameth Deme lu mu wax rek. su ma waxoon Bombardier ngi taxaw di ma bëri mu damay dem bëri mu. billaahi. dakata Ameth Deme ngi wëraale seen dee nag mais biñ ñëwee ci li nga xamante ne nii mooy adversaire yi kan la sa xel ne. adversaire yi man maa ngi fi ku ma jox baax na fekkee ay siggil ak ay putin ñooñu damay ne rey. yëmbal ñeme nga ma fi yaa yëmbal. Cité 205 laa soxla. Cité 205 daa am yoon yow xale yi est-ce que ñeme nga leen bay jaar. fekkee siggil ak putin laa la ñooñu damay ne rey du ma seen morom. billaahi du ma seen morom. loolu tax ma tëb leen fi ñoom ñëpp dem xooli seen dijaa yooyu. siggil jugal yëmbal yëngal. ñooñu Poutine borom armée de guerre. billaahi ñooñu comprendre guñ sax ñooñu si gën a def fuuf ñooñu si gën a bon fuuf billaahi wër na yàlla. ku si jox sanu kanam nii billaahi doo wéef. doo wéef sax bay retiré. barki yàlla billaahi. amee am na ñeneen ñu fi nekk. wala lañ jox mbërëm sawaay mi. kala kankang bu ndaw. kankang bu ndaw. loolu moom ñeme woo. billaahi dañ ma ko jox. nañ ma ko jox ay ñang baal bu ndaw ak ñoom ñu pang fi dañ ma leen jox. gis nga xale yi seen dernière victoire niñ def seen adversaire. billaahi gars yi dañ leen tànnal yoon di leen mettuloo. kenn du leen gars yi bu ñu leen jaaree nii weneen yoon wi la ñuy jaar ñooñu si gën a def fuuf. dañuy tegg bu ñu la gisee. billaahi ñooñu si gën a bon fuuf. mais ci lan la ci bëre bi wala ci xeex. si bëre bi xeex bi ëpp leen fit gën leen a def fuuf nag. billaahi gën leen a def fuuf. mo sa waay bu demee da koy wax mu jël ko day jël avance bi. yaa gën a dof booy. billaahi maa leen si gën a bon fuuf barki yàlla wóor na yàlla. maanaam man suñ ma joxee 205 sa Cité 205 sa man moo may gënal. ndax ñii ñu may wax ni nekkuma seeni morom. njool mi nga soxla. billaahi Cité 205 si boppam. kay ay siggil ak lëmbal ñoom ñëpp ma leen mën fuuf. ay lëmbal ak ay siggil ak ay Poutine ak yooyu yëpp nañ jàll fële 205 bi kay nga soxla. moom laa soxla. billaahi Cité 205 si boppam. lan moo tax nga singili waa yëmbal yeneen adversaire. maanaam tey jii nii lamba gars yi dañoo gën a ŋaam rek mais ren jii nii di dugg si victoire gëm naa duggul fële duggul yëmbal barki Seydina Muhammad ndax tey jii nii ñun caara yi barki dem ba démbale mujje Batika mooy loolu moom jàmbaar la mu ngi si 7 victoire naka ay moromam jël naka ay moromam jël mooy si gën a bon fuuf. macha allah am na solo lan ngay tàggatoo sant gërëm ak woo ñi nga xamante ni ñoo war a jàpp ci carrière. man moom maa ngi gërëm moomu bu baax a baax di gërëm ay ñoom Mbaye Sembène ñoom Aliou Seck sama booy di waaru café gi ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen wax ñoom ñu ngi siy jàpp ak sama booy Espagne ak Cheikh Ndiaye ak Niass gis naa leen li ñuy taxawoo si man sa combat duñ ma seetaan barki Seydina Mohamed Cheikh Ndiaye ak Niass mooy loolu ak waa Guney Max ak ma fi waa Santos aw ma seen fay ak ñi may teel gàllaaj loolu sax maa ak kii bàyyi bi ak Aliou Seck Feuz man daaw laa bëgg a xam ñun nañu sanuy morom jël. na la say morom jël. billaahi nañ ñu jël ñu bëre. ñoom Cité 205. dañ ma jox kii na la tudd Caatu Medina na la turam dëgg-dëgg. Caatu Medina. Caatu Medina kii waaw buya kii maralaate rek nañ ma ko jox. kuy maralaate foofu. buya. kalay mara xanaa Ada Fass. kooku kuy lii mu teewal kay Senghor. nañ ma ko jox. nga defaral ko. billaahi. bu ñëwee mbaadu la maral. Caatu Ndakaaru. dañ kaa faale. Caatu Ndakaaru. billaahi ñoo ko si gën a bon fuuf. kooku ab jaataar moo ko. da lay boof de. billaahi dawuñu ko si dara. da lay boof de. wóor na yàlla dawuñu ko si dara. am na solo macha allah dangaa toog daal di ñëw mer kan nga mere
supporters yi waa Thiaroye wala ñen nga bëgg a wax. salaamaaleykum ginnaaw bi nga toogee maa ngi lay fay maa ngi lay nuyu maa ngi lay delloo sa wàccuwaay ñun dañoo nekk ay xale yoo xamante ne tey man bëre yi ay bëre tafes jaaroon naa si mais moom tey dafa ñëw bëgg làmba tey ñun nekkul lu dul ànduñoo ak moom tey ànduñoo ak moom démb bi nekkee ay tuntaag ren ànd te man ak moom bu dul dara ñoo bokk deret kon nag nit booy ànd ak moom day nekk loo xamante ne dafa dëggu si yow te man li may ànd ak moom dafa dëggu si man ndax booy yi yëpp duñ ma bàyyi ma fen ndax làmb dafa toll foo xamante ne tey jii nii affaire de ceddo la làmb boo si nekkee tey ne du ma def lee non non man mii nii lu ma dem si sëriñ mu digal ma ko suy bëre dama koy def man lu ma mënti digal dama koy def ndax loolu man daw ma si dara ëllëg loolu sama diggante ma ak sama borom la. fexeel ba bu la sëriñ ne puusal géej gi bu ko def. no bu nee ma puusal géej gi damay wut sama soo yi bari puus géej gi jaaral na ma ko. soo yi bari laa wut. jaaral na ma lu ko raw. combat waroon naa am nu ñu laaj yow ma pour ma tayale la. non loolu wan ñibbi la. nga may saraxe. non du ma la saraxe. ma lay tayale vite fait. comme laa ma jëndee gars yi ñoo fi ne ay yëmbal ay town Dakar bi non non. ñun caaree jàmm gën bi la. mooy daw suñu yaram. ñun faale ñu beneen mbër yooyu ñu ñuy wax sax man dama leen a xeeb. kan moo war a bëree kële ne nu mu tuddati. ki war a bëri waa parcelle bi. buubaa xaw ma. waaw nañ ñu ko jox Mbacke Faye bu daanee Mbacke Faye nañ ñu ko jox. non booy mën a góo leen. tey génnoo leen yëmbal de seen problème ak yëmbal la. déggoo booy day ne si TikTok bi di dagg seen yaram ne fii di wax ñun dañuy daw la ñu di daw ne patak moom nit du da ngay officier mooy loolu noonu. di leen ñaanal yàlla tamit seen booy yi nga xam ne ay révélation la ñoo ne si biir kaso bi ñu ñaan yàlla pour ñu génn fa ñëw ñooñu dañoo war a dimbali seen ay waajur muy Ada Fass ak Talfa waaw kañ dañ leen di ñaanal yàlla ñu génn fi nekk ndax làmb ji jamono ji làmbu xale la te làmbu milieu la làmbu xale làmbu milieu ku ko dawal mën ngaa dem toog mag ñëpp dañuy xaar booy ñoo moom làmba ji sama mbër nag day bëre le 19 liis njaago or bi waaw man moom laay topp ba koroog may dee di ko ñaanal yàlla nag mu may ko ndam billaahi Aïcha mi ngi noonu mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan lamb léegi lambu xale la lambu milieu mais lamb léegi du violence lamb léegi li nga xamante ni mooy ut xaalis la te business bi nga xam ne ci ngay ut xaalis boo ko respecté doo ko boole ak li nga xam ne mooy violence ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax jërë ngeen